mbir yi dafa gën a wullee ñaay depuis gone gii nekk waliyul ahdi depuis mu doon ko tey lu bon lu nekk mi ngi xew Arabie Saoudi lu bon lu ne lii moo ci mujj lu bon lii moo mujj ci yu bon yi fa doon xew mooy maye ñuy jaay sàngara biir Arabie Saoudi ci état islamique ñoo xam ne seen drapeau moor xam nga luñ ci bind laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mooy seen drapeau loolu lañ ci bind drapeau boobu ngay gis ay miss ñi nga xam ne dañuy def élection miss ci àdduna bi futteeku yor drapeau bi ci seen loxo de moom la ñuy représenté moor bu moo ko fàttewul laaj ma image yooyu moo won la image u drapeau miss maanaam missu Arabie Saoudi koo xam ne dafay représenté Arabie Saoudi nekk miss yor drapeau laa ilaha illallah muhammadun rasulullah col gu bon gi mu sol nga xam ne saal biñ doon defee élection miss bi mu duggsee dañoo affiché laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ci écran bi miss yëpp ran nga gis image u laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ci ginnaaw ñu ne kooku moo ñëw représenté ñi nga xam ne ñooy Arabie Saoudi ndeysaan ay concert yu bari ñu ngi koy amal ca Riyad di jëli ay rappeur yu jógee ko Amérique ay woykat yu góor ak jigéen mbandkat mu nekk siiw ci àdduna bi Arabie Saoudi ñu ngi lay jël di la indi gis nga woykatu Sénégal yi bu ñu déggoon anglais rek ñu woy ñu siiw ñu dama ci tudd kenn ñu siiw ñi ngeen xam Sénégal bu ñu déggoon anglais léegi tey ñu invité leen ñu dem Arabie Saoudi di def concert foofu la Arabie Saoudi tollu léegi mbon googu Mohammed ibn Salman nekkee baayam ñu ngi koy dénoncé di ko naqarlu tey bu demee ba xaalisu jullit ñi la ñuy fayee ay football kat jël ay Sadio Mané jël ay nangam di leen fay milliards ci xaalisu jullit ñi xaalis bu jugee ko ci aj ak umra jullit ñi nga xam ne jullit ñëpp lañ tooñ Màkka daf di dëkk bu spécial Arabie Saoudi da di réew mu spécial ci biir réew yi meneen réew mu dul Arabie Saoudi mën nañoo jël seen xaalis di ko dugal fu leen neex ndax ñoom réew ma la seen revenu bopp la seen góorgóorlu seeni impôt seeni nangam bor yu nu leb dajale ko loolu mooy seen xaalis ñoo ko moom Arabie Saoudi nag xaalis ba fa nekk bindoowul noonu tey man dama am sama xaalis bu des Arabie Saoudi te desu fa ngir ma koy maye ñu koy jox ay concert kataki ay mbandkat su may dem umra ji damay dagg billet su may aji màkk damay dagg billet su ma demee màkk damay fay hôtel damay fay ci ay restaurant damay fay transport di jël taxi ki bus xaalis boobu di des Arabie Saoudi xaalis bi li ma fa yóbbu jaamu yàlla la lu ca des ñoom ñu téye ko dañ ko war a dugal ci jaamu yàlla mais pas ñu koy dugal ci ay fo loolu tooñ guñ tooñ jullit ñëpp la ñoom Arabie Saoudi loolu nag dañ koy dénoncé loolu ngay dénoncé fii ci Sénégal ay nit toog naan la noo waxal la ci Sénégal xam naa li tax ñuy wax lu mel noonu ay moom la moo tax ma leen tuddee ay saoudien noir am na ñoo xam ne jaamu Arabie Saoudi lañ nag jaam te war a nekk jaamu yàlla abdu Arabie Saoudi yéen si doon wax naan am na abdu dinar am na abdu dirham mais am na ñoo xam ne abdu Arabie Saoudi lañu yow nga ne docteur nga nekk fii Sénégal nitu yàlla bu nekk nga mën a dal ci kawam ne da ngay liññuntu pas-pasam waaye buuru Arabie Saoudi yi ñemee wala ne tudd Zaaru Ahmed Lo gi doo leen dégg mu ko ñu dénoncé Mohammed ibn Salman te kat dëgër nañ fi de bind téere di tudd Cheikh Abdul Wahab Sha'rani di tudd imaamu Junaydi di tudd Cheikh Ahmad Tidiane di tudd ku ne Cheikh Umarul Fuuti ku ne ñu tudd ko ci seen téere wax ci ñoom lu leen ne Cheikh El Hadj Ibrahima Niass waa kay wala yooyu tëdd ci seen bàmmeel Ahmed Lo ñeme naa bind téere critiquer leen attaqué leen waaye ñemewul a toog fii di xutba attaqué Mohammed ibn Salman ak baay ji ñeme yàlla ragal alkaati ñeme yàlla ragal alkaati ba waxee ñu naan noo bàyyil cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo bàyyil cheikh bi de amul bàyyil cheikh bi lii dane fàng laa wax moom Arabie Saoudi ay xaritam lañ xam nañ li xew fa la jàngee ba muy bind téere mi ngi Arabie Saoudi téere bi mu bind di dal waa tasawuf waa Arabie Saoudi ñoo ko financé
léegi Arabie Saoudi yëla bindu la woon téere pour ngay dal ci kaw ay nitu yàlla tey Arabie Saoudi ñooy def caay-caay gu ni toll nga ne miig noppi ñeme woo ci wax loolu lañ la wax ne wax ci bu dee la nga bindoon téere yow yàlla doo nga la ñoroon feeñ ngeen de feeñ ngeen te danañ ko wax de bàyyil cheikh bi bàyyi moom bàyyiwul nitu yàlla yi ci bàmmeelam ñu koy seen bàmmeel yi ñu koy bàyyi mukk li mu doon wax dëgg la dëgg jaa ngi nii ne fàng na wax ci sàngara si ñu mayee ne dañ koy jaay Arabie Saoudi dénoncé ko te dara taxul mu du ko dénoncé lu dul buqat xam na ne bu toogee fii def xutbaam bu tàng jër ci arab dénoncé lay xew Arabie Saoudi concert yaag sàngara si duggaatam màkk dañ koy lijjanti possibilité yañ koy may muy bindal ay nit fii pour ñu dem jàngi Madinatul Munawara ca jamia islami loolu possibilité yooyu mën nañ ko xëy nangu lii doo nga tax miig lay def noppi waaye ku mel ne man danaa la wax ci bu dee la nga doon wax dëgg la léegi nag loolooy feeñal ne la nga doon bind tamit dara du ci dëgg xaalis dong nga doon ut kese waaw loolu la mënuñoo tudd yi xew Arabie Saoudite te tudd ñu ko mel ne Ahmed Lo fii ci Sénégal lu tax mu noppi ci mënul ñàkk ñu tudd ko lu tax bu doon dafa noppi ci nitu yàlla yi bindul ci ñoom waxuñ dara kon ñun dañuy dénoncer li ñuy dénoncer te woowuñ ko ci mukk xaaruñ leen ci ñoom pour ñun dénoncer li xew Arabie Saoudite ndax ñun amuñ fa benn intérêt bu ñu dem Arabie Saoudite mayuñ ñu dërëm dañuy fay sunu xaalis dërëm lañ ñu mayut amuñu benn intérêt Arabie Saoudite buñ ko fa amoon sax du tee ñu wax ngir jëmm yàlla ji ndax xooluñu ci li ñuy wax Masamba ak Mademba bu ñu am luy jugee ci moom ku dul yàlla la nga yor teewuñoo nelaw loolu la dafay loolu moo doon ñamale gi di dénoncer rek ak di méttilu di naqaru lii xew Arabie Saoudite kenn xamul fuñ jëm ak ñun soo waxee ñu naan vision 2030 ru'yatu 2030 léegi loolu la ñuy taf fu nekk boo demee ci Arabie Saoudite projet boo xam ne daal ñu ngi ko jëmale 2030 daal bu ñu fa yeggee seen projet noyam boobu ñu am investir ci ay milliards yu dul jeex 500 milliards nangam dollars jël ko def ko ca ngir tabax benn ville touristique boo xam ne lépp dafay nekk nee nañ loolu fii ak 2030 lañ ko bëgg a noppi nga xam ne fii ñu jëm du lenn lu dul dem ci état laïque waaw te lii sax jëm ci état laïque wax dëgg fa yàlla moo gën ne yaa ngi woote woo état islamique ba noppi di def caay-caay gii ngay def lu ñaaw la te bon te xaraam te yées li ma gën a naqari mooy nga ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy sa drapeau kooku yow luy bon luy lu bon ci sa territoire waroo ko encouragé waaye ñëw na lépp luñ jëloon teg ko ci ay mesures muy dindi benn ay bu njëkk ba place publique góor ak jigéen daawuñ fa dajee nii bokk toog déedéet booy bi ñëw na dindi lépp ngorees yi ñëw na dindi lépp léegi góor ak jigéen ñi dañuy toog bokk benn restaurant benn saal jaxasoo bu concert amee ñoom ñëpp bokk jaxasoo pecc ma nettul léeg mal la dara nekk ci léegi bu njëkk daan nañ tere sax jigéen ne du fa dawal oto ba mu ñëwee na loolu lépp na dëñ jigéen ñi nañ dawal oto jigéenu Arabie Saoudite mayuñ leen noonu lu dul luy sol yére yu ñuul bu ñuy génn nee na yooyu yëpp na dëñ baax na yonent bi wax na ko de nee na mu jóg jamono kaaba gi danañ ko toj bu yeboo ku nekk na takk bagaasam te waajal yawmal xiyaam wax na ko wax na ba wax turu kii toj kaaba gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lii di xeeñ ñii rek mooy wane ne foofu lañ jëbi benn dëkk dese woon yi noonu lislaam yi mooy màkka foofu lañ mënul woon a fexe ba filtré ko ba dugg fa léegi nag fexe nañ ba ñii ñu ngemb leen ñu dugg fa ñii fa nekk nii du ñii origine u màkka ay étranger lañ ñu def coup d'état dugg màkk xam nga deretu yonent bi du nekk màkk li di fa xew moom du am ñun ñii nga xam ne nii gannaaw yonent bi la sunu mag ñi def effort yi ñu def ba samp seen dëkk yi rek am na loo xam ne dëkk yi ñu samp rek boo demee du fa am jomb nañ ko faa amal ci seen njàmbaaru bopp donte seen dëkk yi mi ngi ci biir état islamique mais ñàkk nañ seen dëkkee ba yenn yee du fa xew yow kenn sëkkatalu la benn loi tënku la lu dul ne yow yaa ngi doxal état islamique nga xëy rek ne loolu yëpp da nga koy dindi sa borom xam-xam yi ne muut ña ci nga xam ne amoon nañ courage di dénoncer ñu jël leen tëj ci kaso bi ña ca des ragal ne muut noppi naan waa buur bi lu mu def ci njubari dañ ko muñ
waaye bu kenn def xuruj, bu kenn génn, bu kenn wàcc ndigalu buur bi, nañ topp buur bi daal jël buum takk suñ baat jox ko mu ñuy diri jëmee fu ko soob. laanatullahi ala zalimin. waaw laanatullahi ala zalimin. lii tooñ bu rëy la, lu bon la te ñaaw te yées. Arabie Saoudi bu dul woon a Kaaba gaa Yonent bi suñu yoon ci ñoom, suñu yoon ci Arabie Saoudi. mais bu ñuy julli Arabie Saoudi la ñuy jublu Kaaba ga la ñuy jublu ma nga biir Arabie Saoudi. rasulullah mi ngi amul kullu laa ilaha illa allah sayyidul awwalina wal axirin sallallahu alayhi wa sallam ki nu gënal nday bàyyi lépp ma nga foofu tëdd Arabie Saoudi la tëdd sallallahu alayhi wa sallam. dëkk boobu buñ sañoon du ñu dégg lu toll ne deedeew wer ci lu bon di fa xew. lii jullit ñëpp war a mànkoo dénoncé ko, waaye caay-caay weesuwul ñuy dénoncé lu bon li nga toog naan nañ ko bàyyi te wax li fii. pourquoi boobaa kay nañ bàyyi li fii tamit buñ ci wax dara. waaye loolu de su ci noppi de incha allah dañ koy dénoncé. lu bon la, lu yées, lu xaraam. nañ may jaay sàngara ñu jaay ko ñu dul julli nekk ay diplomate. ay waay sàng ba ku koy jaay jullit wala yéefari la ñuy jox ko ñu jaay ko. yeneen bi ne yàlla rëbb na sàngara ci boppam daf ko rëbb kii defar sàngara, rëbb buñ ko defaree ba noppi kii yanu sàngara si, rëbb ki koy jël di ko transporter ci otoom, rëbb ki koy naan, rëbb ki koy servir ki koy naan, ñëpp mu ne yàlla rëbb na leen. yow nga ne naanoo sàngara jullit ña, waaye yow yaa koy jaay ñu dul jullit, yaay may ñu dul jullit ñu mën ko jaay biir Arabie Saoudi wala ñu ko fay jëndee pour lan diplomate. wooy la diplomate kuy diplomate ndax diplomate dañu yàlla. kan mooy diplomate bañ may ko muy jënd sàngara biir Arabie Saoudi mooy kan?